وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا 18 Safar bu Magal de Touba في زار مولدي من في البار ربنا. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site biir groupe Khelcom communication comme ni leen ko waxee woon rek ci jataayu màggal gi nga xam ne bu safar tijjee daañu tàmbali ay jataay yoo xam ne daañu ko waajale màggal gi. xam ngeen ne jataay bi ci njëkk waa rédaction bi nga xam ne ñoo seq groupe Khelcom communication jaar nañ fi indi seeni programme leeral ni nga xam ne noonu la nosee liggéey bi ngir waajale ko màggal gi tey jii nag plateau bi ñu fas ci yéene feggoog suñuy gan Serigne Lamine Kane di sunu xarit di sunu kilifa di sunu sëriñ feggoog ñoon ci plateau bi fas ñu yéene indil ay tomb yu am solo jëmale ko ci waajtaayu màggal gi ci sunu ndeyjoor Serigne Cheikh Fall Touba kenn ku ci nekk xam pëseefam ak taxawaayam moom it ñu soxla ko ci plateau bi mu indil ñu ay waajtaay yoo xam ne danañ ko jëmale ci màggal gi ngir waajale ko liggéey bi kon bu ko defee dañ jox sëñ Lamine rek mu nuyoo ñu tàmbali liggéey bi bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu pas-pas ak suñu jaayante ci Cheikhul Khadim waaye ni ngi ñaanal sunu yaakaar ja Cheikh Saliou Mbacké suñ boroom di yokk ay leeram li fekk doomu aadama yi ñu ngi dox ci kaw suuf di ko ñaanal jëwriñam ji Cheikh Ahmadou Mbacké ak mbooleem njabootu Serigne Saliou ak mbooleem ak taalibeem rawatina ndongo tarbiya yi nga xamante ni ñoo laxasaay woon ànd ak moom waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naal te yéene ko ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bi mu jëf ci lu doon xar baax. ñoo ngi santaat bu baax waa groupe Khelcom communication bokk ci meññeef yi nga xamante ni ñu ngi jóge ci liggéeyam Serigne Saliou bi di ziare sëñ Abdoulaat sëñ Cheikh Touba sëñ Cheikh Fall Touba ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi. ñoo ngi leen di ziaraat bu baax te di leen santaat bu baax a baax kon ñu delloo kàddu gi ci kanam. waaw koy jërëjëf Serigne Lamine Kane ci nuyoo bu matale bu am solo boobu tubarkalla macha allah mbokk yi kon yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site biir groupe Khelcom communication ci waajtaayu màggal gi jataay yi nga xam ne daañu ko baaxoo amal ngir fas ko yéene waajale màggal gi ñu ciy dalal ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci njàngaleem Serigne bi. jëm ji ñu feggoon nag noonu ñu ko waxoon Serigne Lamine Kane ñu doyloo ab xam-xamam doon njabootuk Serigne bi ba noppi doon kilifa fa mu nekk kon yaakaar naa bu indee loo xam ne des na ko mën a labiré murid yi dana am solo ñu mën cee jottali ko ngir mën koo dimbali ko Serigne Lamine Kane ku baax ki Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo ñu indil cant guris gi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ciy jariñu mu mel ni nekk na fi ab diir di màggal ci njëlbeen day mel ni màggal gi kon day mel ni def na ko ab diir mook ñama ko àndaloon bu nu bëggoon a xam ci bi mu fiy nekk ni mu doon màggali woowu bëggoon nañ ci xam ay leeral yoo xam ne des na ko mën a fàttali ko méngale ko nag ñun war a màggale ñun murid yi. Cheikhul Khadim sunu yaakaar màggal gi bisub sant la ndax dafa am liggéey bu rëy bu suñ borom tegoon. teg ko ci boppam mu yanu ko yóbbu ko fu ko kenn musta yóbbu ndax dafa am kilifa gu baax kuñ daan wax sëñ Mbayloo dafay wax ni yan bañ tegoon coroon aras góor yàlla yépp xemmem ko waaye ku ñëw laajte buñ la waxee njëgam nga daw ngir xam ne attanoo ko keroog ba sëriñ bi demee ci géej gi dafa ni yan ba day yanu nañ ko biig waaye ka ko yanu de ñëpp xam nañ ne attan na ko kon loolu mooy sababu màggal gi ndax sëriñ bi dafa wax ni yii rek a taxoon may dem te yàlla dogal na yooyu taxoon muy dem yëpp
yàlla defal na ko ci ndam muy sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha muy benn wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi muy suñ borom namm mu wéet ci martabaam ak darajaam foo xam ne kenn mësu ko faa fekk ndax ku def lu kenn mësuta def di nga am lu kenn mësuta am moo tax suñ borom mu ni sab xaddamanillahu alal xuddaami kon suñ borom jiital na ko moo tax mu ne wala xat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin axsaahu mawlaahu ku yàlla muur say bët mbaa mu muur sab xol xam nga ni fa ma yàlla teg kenn yeggu fa kon loolu moo tax mu ni xaaban maqaami an siwal baaxil karim sama maqaama ku dul yàlla fàddu na la xamoo ko ndax daraja yooyu ko suñ borom defal ci nattu yooyu ko suñ borom defaloon ndax suñ borom yóbbu na ko ci sababu tubaab yi muy sababu zahir ak baatin mu dem ci géej gi ñu nattu ko fa mu jëf fa loo xam ne kenn mësu koo def waaye ba ca toppaat mooy waa na kuuna saafi an li xaw mi waa na kuuna xaadim fi daw mi bi ci desaat mooy mu doon ki nga xamante ni mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbooleem ku daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sëriñ bi nee na jëf naa loo xamante ni yow lottu nga ci xalaat lu mel noonu sax wax ma di ko jëf moo tax muy wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni alxadim bi ma wana an mislihi kul xadim loolu ko suñ borom defal kenn maanaam ku ma saa jóg ci lef ma jaar ca mënoo jege sax misaar ba kon moom la ko yàlla jagleel la ba ca desaat mu ni waa na ko no shafian li xaw mi loolu yàlla may na ko ndax moom lépp loo dégg muy ñaan suñ borom defal na ko lii kun bi kun sarmadan wajaal masir ya da jaw fal fara lil wara waaye ijaal rujuuxi ilaa xaw mi saadatana waaye yassir rujuuxi li tuuba wax mi ni waxi ni azal wara waltu li sama iskana am na fu mu wax ni lii kun bi kun sarmadan wajaal masir ya da jaw fal fara am na nu mu koy waxee di wala tak fi naa yow ma jameel xalqi niir ana kon loolu mu doon wax ci ñetti barab yooyu suñ borom da koo defal loolu lépp mu war a ñëw nag di ci sant yàlla li wax ni bis bi kat muy bis bi ñu ko tegee woon nattu yi saa su dellusee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la de nang ma ci sant la yàlla ndax kat dafa gore ndax yan bi wali yu fi ma sa jaar sab nattu ànd nga ko saw ñoñ ñii ñu fetal leen ñu jàpp leen jaay jàpp leen jaam jaay ñii gisat ñii seeni maam ñàkk nañ fa seeni maam ñii ñàkk fa seeni baay ak seeni nijaay waaye sëriñ bi moom ba am na toom ñëwee dañuy toog leen ma dem liggéey ñëw ngeen añ kon moom li mu ñu def loo dafa yomb mooy sant rek moom moo jóg moom képp rek yan ba dem dellu siwaat daal ni yéen sant rek laa leen def loo kon de moom li mu ñu def loo yomb na muy yéen sant rek laa leen def loo kon nag cant googu la woote woon ni nañ ko sant le yàlla waaye nag cant nag dañ koy jëf ndax amaloo ala daawuda shukran kon cant gi cantuk jëf la moo tax mu ne li dalee ci ginaar ba ci gëléem nañ ko defal ci bis bi kon màggaluk Tuuba sëriñ bi berne la ci woote mooy berneel mbooleem doomu aadama yi te doo ci am xejj ak seen di jëf rek ngir jëmmi suñ borom waaye nag sëriñ bi kenn ku ne xam na ni moom ni mu ko màggale woon bi mu fi nekkee kenn ku ci ne murit bu ne da nga ko daan màggale fa sa kër kon xëy na jamonoy sëriñ Fallu lañ ko tàmbalewaat di ko defee Touba waaye nag buñ nee jamonoy sëriñ Fallu dañ koy waxee noonu rek waaye ku fi nekkal sëriñ Touba mooy sëriñ Touba lépp lu mu def it ci ndigalub sëriñ Touba la ndax sëriñ Touba dafa waxoon ni bu ngeen demee ba gisatu leen ma ku ma fi wuutu maa wàññeeku dugg ci biiram lu mu digle maa ko digle lu mu ayee maa ko ayee te lu mu dogu mu fekk ko ca kon loolee ndigalu sëriñ Touba moo dikkaat rek ñu woote ko Touba waaye nañ ko daan wootee daal ak na ko sëñ bi digle woon mooy berne waaw loolu daal mooy ndigal li yeneen yi ci des yëpp nag luy taaral la
luy rafetal la muy njàng ma nga xamante ni dolli wiiw la muy yeneen ibaadaat yuñ ci war defaat yoo xamante ni lu yokk yiw la nag moom ca la bokk waaye daal cant gi dëgg daal muy màggal gi sëriñ bi moom berne la ci woote woon. jërëjëf aw kañ jërëjëf sëriñ Lamine tubaarkalla macha allah ci sara bi nga xam ne leeral nga ko ci màggal li nga xam ne noonu la sababoo ba jaar ci loxol sëriñ bi mu doon njëriñ loo xam ne ñun bokk nañ ko wax nañ ne sëriñ bi ci jëm boppam daan ko defal boppam daan digle ñu ci togg ay ñam di ko dajale ginnaaw bu ñu jullee ba noppi mu woote di ko berndeel kenn ku ci nekk ñu lay jox nga yittewoo ci jëfandikoo ngir mu jëm ci yow ndax màggal gi moom noonu nga waxee ci bernde sëñ bi moo ko njëkk a tàmbali. xam naa dañuy wax ne kon wuti sërica moo gën a jafe séddale sërica kon day mel ni sëñ bi moom sonn na ci wuti sërica waaye indi na sërica nag ñuy séddoo sërica bi kon day mel ni yaakaar naa séddale sërica moom jëfandiku moo gën a yomb xam naa sëriñ Lamine dañuy ñëwaat ci kon nees lan war a mën a soññee muridi ci ñor gi nga xam ne noonu la sëriñ Touba bëggee woon ko màggale te mi muridi nan lan war a màggale. màggal gi ab ziyaar da cee am ndax dañoo ñëw di màggal waaye di siyaare si siyaare nag moog ziyaar dañoo bokk ku siyaare yokku nga benn nga yokk ci zahir wala nga yokk ci baatin wala nga boole sax zahir ak baatin yokk ci ñaar yëpp waaye yokk mu mënta ñàkk siyaare nag la sëriñ bi waxoon ca Sarsara buñ ko ku ñëw ci Touba lu ëpp loola ngay am inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati képp ku yéene woon siyaara ji rek nee na am tàggoo nga ak ay bakkaar kon màggal gi képp ku ñëw tabbi ci dëkk bi ànd ak yéene ju sell boo fi yegsee da nga tàggoog ay bakkaar moo tax kon lu mat a waajal la nan lañ koy waajale wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon yóbboolub jullit moom suñ borom waxoon na la muy doon inna xayra zaadi taqwa kon li murit bi war a waaje mooy xol bu laab bu ragal yàlla loolu la fi war a indi ndax loolu mu waxee ni fala rafasa wala fusuuxa wala jidaala fil hajji kon loolee noonee lañ koy jàppee ci Touba kon ku waaj jëm ci Touba na jël dénkaanu suñ borom boobee muy wax ku fi jëm sellal sab xol xam ni du barab bu ñuy puukaréewantoo du barab bu ñuy wute àdduna waaye barab bu ñuy selle la barab bu ñuy waajale ba boo delluwaatee sang njaboot yóbbaale fa taqwa kon waajal màggal Touba dañ koy tàmbalee ci suñu xol waaye am yéene xam ni ki ñu ko digal lam daj ñun mënuñu koo daj ci coono waaye kon lam waxoon ni jar na def loo mën ak loo mënut ndax bis la boo xam ni li ci lëmu ci baatin ñun mënuñu koo xam ndax bu waxee ni àjjana day amul ay bis waaye bisu màggal Touba day bu ñëwee danañ yokk xéwal ba ñoom ñu xam ne tey la màggal Touba kon loolu lu raw a xel la loolu lu raw xel la kon nag képp koo xam ni yàlla dogal na ngay jëm si Touba war ngaa waaj ci sa xol war ngaa waaj ci say cër war ngaa waaj ci pakk bi ngay teg sa tànk xam ni pakk la boo xam ni pakk bu sëriñ bi fonkoon la ndax sëriñ bi dafa fonkoon Touba fonk goo xam ni musu koo fonke benn dëkk nazaltu Touba yow ma day fan yaa karim lakka fa akrim ni ikraama yu doom wax na ni suñ borom wàcce naa ci Touba muy di fi gan waaye yàlla maa ngi sàkku nga defal ma ci teraanga ju sax dàkk kon ñaanoon na dëkk bi ku fi ñëw bu fi indi am mbamb bu fi indi lenn loo xamante ni lu dëppoowul ak sunna la ndax dafa wax ni la tax Touba ak Daaru Salaam mu gënal ko ci mboolem sanc yi da ko doonul woon ci ay maamam doonul woon fu barab boo xam ne daa bari ñax mu ñëw fi ngir sàmm du woon foo xamante ni dafay ñëw ngir yaxantu waaye dafay ñëwoon ngir ñoŋal diine kon ku fi ñëw loolu nga war a gën a teg sa bët bu dee góor yàlla yi nga xamante ni dañoo ñëw war nañoo feddliwaat seenu laxasaay fa si yéenee teg seen bët ca mag ña nañ daa doxee ku dugg Touba war nga am beneen yëg-yëg war nga am beneen pas-pas ci ki tëdd fii ci njabootam gi ci barabam yi nga xam ne Touba Daaru Salaam Touba Daaru Minam fu ne tudd na ko Touba àggoon na ci sax mag ñi buñ bëggee sëriñ bi ree dañ naan bu ñu yanu am néeg dañ naan na jëm wetu Touba kon
muy mbégte moo xamante ni bëggoon na ko ci dëkk bi kon ku fiy dugg si na nga góorgóorlu ba gëstu li nga xamante ni moo taxoon sëñ bi sanc dëkk bi nga indaale ko bu la leeree ni mënoo ko sax nag nga toog moo gën nga fi dugal loo xam ne sëriñ bi bëgg ko woon. bu dee soxna itam nañ waaj ndax barab bu ñuy jaamoo yàlla la du barab boo xamante ni dañ koy waajal ba màggal jot ma am ay tise yu rafet. dem fa di wane ay tise yu rafet wane xol bu rafet moo am solo waaye du wane mbubb yu rafet waaye buñ ko waaj ci ab xeesal balaa màggal damaa war a xees sëñ bi woote wu fi loolu. kon ab murit buy dugg si Touba war naa waaj ay làmbaayam yu jot war naa xam ni barab bu ñuy sàkkoo tuyaaba la kon du barab bu ñuy wanente ay taar du barab bu ñuy puukarewoo waaye barabu jaamu yàlla la te lépp lu gën a sell ci jaamu yàlla loolu la ñu war a def ci barab ba. kon buñ ko waajal ci mees buñ ko waajal ci xeesal buñ ko waajal ci col goo xamante ni dëppoowut ak li sëñ bi bëgg loolee waajur yi ci war a taxaw borom kër yi taxaw ci. ñi nga xamante ne la ma doon wax ci ñi dëkk ci dëkk bi nag ñi dëkk ci dëkk bi ñoom ñoo war a gën a waaj ndax gan ñi bu ñuy ñëw ci dëkk bi ñoom lañ fiy fekk kon nag bu ñu ñëwee ci dëkk bi nañ fi fekk ak taalibe ndax ku dëkk Touba moom ku la fi fekk si na la wóor ni loo ko mën a wan lu dul ak taalibe moom faalewu la ndax bàyyi na ko ci këram boo ko wanee ab taar faalewu la boo ko wanee ay karo yu rafet ak kër gu rafet faalewu ko boo ko wanee ni dama xees faalewu ko la nga ko mën a wan te amut ca Ndakaaru wala Ndar gam jógee nga wan ko ak taalibe gi mu doon yaakaar ni mi ngi ci dëkk bi bu ñëwee fekk ko fi waaye nit war naa rus di juddoo fii ci Touba nit jógee ca àll ba ñëw fekk fi gis ci yow loo xam ne da nga wàññi pas-pasam mbaa mu ne ma ne defoon naa ni lii amut Touba loolee nag borom kër bu ne war na koo daw ci këram waaye kenn ku ci ne war na koo daw ci boppam. kon loolu bokk na ci soññee yi nga xamante ni kii dëkk Touba war na ko waajal ngir nag yaatal kër yi nag yeesalaat kër yi nag yaatal dal yi ba gan gu fi ñëw ci dëkk bi bu xësee dugg ba keroog muy dem du fi am ak xataay ndax gan lu ko xatal dafa yomb bu mu feeñ ci sa kanam bu mu feeñ ci sa waxiin bu mu feeñ ci xéewal yi sax fexeel ba muy doy. nay des lu mu mën a doon loo jàpp ne lu mu war a soxla la na nga ko indil ki nga xamante ni daa ñëw Touba itam tey taalibe Sëriñ Touba dafa war a xam ni moom màggal ga këram la ko waroon defee sëriñ bi woote ko kon war naa góorgóorlu ba buy ñëw moom mu xam ni daa waroon màggal ci këram. famille dal si mu góorgóorlu ba bu ñëwee ñami dal am nañ ko de waaye dama koy wax lu koy tax a jariñ. kuy ñëw war ngaa góorgóorlu jëf ci màggal gi bul tëdd rek ñu lay berneel bul tëdd rek ñu lay tàngal am ndox bul tëdd rek yow boo ñëwee takkal sa ndigg nekk ca liggéey ba keroog yeewee ko jot kon loolu mooy njariñul màggal bul ñëw rek jàpp ne da ngaa ne ci hôtel di lekk ak a naan loolee kat boo bëggee ñu defal la ko moom waaye nag ngir nga jariñu xamal dëgg lay xekk ma màggal gi boo ñëwee nga xidma nekk ca loolu moo ne jariñ. macha allah Serigne Lamine jërëjëf ci tontu yi am na solo tubaarkalla macha allah ci njëlbeenu tàmbalik màggaluk Serigne Touba ci ak nekkam waaye jëmi murit bi nga xam ne ci la bokk fas yéene roy Serigne Touba ci loolee ni mu war a màggale ni nga ko sara am na solo tubaarkalla macha allah xam naa dañuy ñëwaat rek ci sunu jàmbaar ja nafa la barakaati Serigne Saliou Mbacké ci ni mu fonke woon màggal ak it bu weeru safar masaana dugg si mbégte mi muy àndal ak ni mu ko daan digale murit yi ak ni mu ci nekke woon. ak it jëmmi màggal ginnaaw bu ko murit bi defee ba noppi yiw wi nga xam ne nag sëriñ bi digle na ko ci murit bi nga xam ne def na ko ci ni ko sëriñ bi diglee. sëñ Abdoulaat waaw sëriñ Saliou de moom fonk gi mu fonk màggal Tuubaa day lu yàgg ndax wax nañ ni gàtt bañ fa njëkk a def alalam ci la bokk. kon kooku mooy borom màggal gi waaye kenn ku ne xam na ci nun ni bu weeru safar masa teru rek ca la berne ay berne bi tàmbali ndax dañuy wax ni màggal gi mooy berne. kon bu weer wi masa tàmbali rek daara ju ne ci daara yi yëg na ni daanañ fa indi xar yuñ defar ba noppi. ñu denc ko ci frigo yi. ñu tàmbalee màggal. te teewul képp koo xamante ni doon nga kenn ku ab jëfkat ci kër gi daana la
daana la digal ngay togg di yóbbu ci daara yi ba keroog màggal gi ñëw. la ca des itam li nga xamante ni ku tudd Seexul Xadim tudd ko muy alxuraan ndax nee na léppam alxuraan la. waaw xadallahu xaajaati bi man jaana biha wa inni lahu abdun wa li jaada bil xetxi xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. kon alxuraan jooju nga xam ne mooy léppi Sëriñ Tuubaa naka noonu dañ ko doon jël di ko tàmbalee weer wi di ci jàng ay lim yu bare naka noonu xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni nee na karaamati xattu yaddi waaye muy téere yoo xamante ni lu yéeme la ndax dafa wax ni dafa bokk ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yéex a ñëw rek waaye xasidaam yi bokk na ci mu'jizaatil muntaxa noonu mu ko waxee ni aktubu naaxilan min allawxi wa min xalamihi kon xasida la yoo xamante ni léppi àdduna ak léppi alaxira mi ngi ci biiram ndax mbooleem jaamu yàlla yi dañ koo tënk ba mu ñaan ci yàlla jaamu ci yàlla ba nangu ko mu tegal ñu ko muy xasida yi muy jaamu yàlla goo xam ne daa gën a gaaw yi fi daa jaar ndax tawassilu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwatin kon xasida yooyu lañ daan boole di ko jàng ak alxuraan ji ak berne yi ba keroog fukki fan yi ak juróom-ñett bu ko defee kuréel yi ñëw ci kër gi ànd ak moom ci berne bi ba bisub yeewiku ba defe naa ni noonu la ko sëriñ bi doon defee kon loolu daal bokk na ci ak it soññee ko fenn fu ne màggal ak gàmmu ñoom la daan woteendoo kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom sëriñ bi noonu la ko daan defee waaye itam li nga xamante ni taalibe bi bu ko defee nam ko war a defee lam ci amee mooy junjoon naa ko léegi képp koo xamante ni ñëw nga ziyaara ji yow yokku nga ziyaada ak ziyaara ñoo bokk bu yax bi nuñ koy bindee mooy dolli ko rek benn muy zahir benn muy baatin wala sax nga boole zahir ak baatin te loolu sax nag lañ ciy gën a njort waaye neewoon naa la nee na ku ko fekk saara ngi ziyaare tàggoo nga ki bàkkaar da kenn ku ne xam na ni fii a gën a kawe fuuf ca barab yooyee kon ku agsi fii na nga xam ni loolee mu daa diggalee ca Sarsara da nga ko am fii ci Touba waaye nag bokk na ci li gën a yéeme nee na képp kuy fonk màggal gi bi soo wàccee liggéey bañ dugal sa bàmmeel saa su ne bu màggal Touba ñëwee ndab dana bàyyee ko ca àjjana fekk la ci sa barzaq boobee ba mu wóor la ni fonk màggal gi moo waral teraanga ji kon loolu rek jar na ko waaye bokk na ci daana wax ni ñaari nit de buñ dendee kenn ki di ko fonk kenn ki di ko fonk ka koy fonk dana gis la muy tiime ka ko dul fonk kon loolu bokk na ci lenn rek ci njariñ yi nga xam ne ki koy màggal dina ko màggal. jërëjëf sëriñ Lamine tubaarkalla macha allah yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di groupe Khelcom communication yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi seen xol sedd na ndax ab murit moom li mu bëgg mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi baax la nga koy jukkil te tey yaakaar naa képp koo xam ne diglu nga dégg nga waaye nag yàlla nañ am taw feexi jëfe gi jëmi sëriñ Touba leeral nga ci bëgguk sëriñ Saalix ci ni mu daan safare ak ni mu daan fonke màggal waaye leeral ngay ci ki nga xam ne toppatoo na mbirum màggal ni ko sëriñ bi bëggee tono yu ko ci war a mën a fekk ba ci biir bàmmeelam da ci sëñ bi digle kon day mel ni sëriñ Lamine sant nañ bu baax di gërëm xam naa bala ñu laa bàyyi tey sax amoo jot ndax kilifa nga te it sëriñ bi sant na leen liggéeyub dëkk bi muy mbuum mi ci benn fan bi daanaka tey la guddi ñeenteel bi boobu ba léegi yaakaar naa dëllagu leen yéen a ngi ci nga doon leeru sëñ Amdi Kan bokk ci njabootu sëñ Amdi Kan di ko ñaanal yàlla suñu borom dolli ko ay leer ca barsàq Muhammadiya ndax jàmbaar la joo xam ne liggéeyal sëriñ Tuuba rek ko ñoroon te it yàlla dogal na mu làq fan yi ñu ngi la koy ziyaare ak di ko ñaanal ci barke weeru safar wi ñu bëggoon a ñëw rek ci programme mbale mi ndax sëriñ bi sant na leen ko boobu ba léegi ngeen nekk ci dëkk bi ni nga xamee ne mooy mbay mi
ak it taataay ndox yi ak it mbalin mi ngeen nekk ci taxawaay bi yëgu leen benn coono ndax lépp bànneex ndax yëgu leen ko ngir jëmi sëriñ bi moom mii toog it ñuy waxtaan ak moom doon tey xalifa sëriñ Amdi Kane ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba noppi nag sëriñ bi yar ko moo tax tey sawar na noo ànd ak moom loolu ci émission bi ndax li muy jukki lépp dëgg la ndax sëriñ bi jàngal na ko te it dañ nag réer bu ko defee nga ñëwal ñu sëriñ Lamine ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko ci situation yi fi ngeen ci toll ak it liggéey bi nu mu doxee. waaw xanaa di santaat bu baax rek sëñ Abdou Lahad ndax ndigal li mooy ndigal li daa jógee kër Seexul Xadiim dugg kër Cheikh Ibra Fall di loo xam ne lu yàgg la ñu nit yàlla defal nu tawfeex sunu maam di Cheikh Modou Kane moom lañ daan wax borom ñaari ngërëm yi ndax dafa laxasaayu tarbiya maam Cheikh Ibra waaye maam Cheikh Ibra yabal ko ci Cheikhul Xadiim mu tarbiyee ko ba mu am ñaari ngërëm yëpp moo tax ñu koy wax borom ñaari ngërëm yi moo tax ndigal saa su jógee kër Cheikh Ibra dañ ci jot ndigal ànd ak ñoom liggéey bi di ànd ak waa kër suñu Cheikh Ndigal Fall ci liggéey boobu Cheikh Amdi Moustapha nag doon koo xam ne daal di doon jëwriñ ci kër Cheikh Ibra waaye di jëwriñ ci kër suñu Cheikh Ndigal googu yàlla dogal nag liggéey boobu fan yëpp ñoo ngi ci waaye ñun dañ cee yor ñaari liggéey ndax dañuy ànd ak ñoom ca liggéey boobee waaye itam gox biñ nekk yàlla daa dogal fañ nekk ñoo fa féetewoo kilifteef ga nga xam ne bu ñu xëyee ñun dañuy dajale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi yëpp ànd ak ñoom wut ay camion di bale di sëkk ba tey jii tey yaakaar naa ca boori 30 soxna may ba foofu la ñu wàññi koo tey bu dee ci wàllu Baye Fall gi ñu xëy nañ tey ji ba ca jannatu Maxwa ca police ba fa la ñu wàññi ko ak ànd ak sëñ Mbàkke Ngunda xam naa suba ñi ngi xalaat a jëm ca boori armée ya ak xeet yu mel noonu waaw liggéey bi nag noonu rek la woon ndax ruta bu yoonu Sëñ Tuubaa loolu moo fi daan maye ay daraja ndax ruta bu boo ko xoolee ay daraja lay firi waaye mooy root taxan buub kon yooyu mooy yi nga xamante ni képp ku sax ci liggéey sëriñ bi suñ borom dana la ci defal ay daraja ak i maqaama ndax wax di xawaayiji alladina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu inna alladina saarao fii xidmati falahuma diyaara wasal jannati kon Baye Fall bi liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy léppam kon moom ndigal rek moo koy bégloo ci ndigal loolu rek ci lay jariñoo tey ak ëllëg kon ñoo ngi soññaat nit ñëpp ci setug dëkk gi setug dëkk bi set gi nag setug biir ak setug biti la kon nañ boole setug biir gi ak setug biti gi ndax damay daan wax ni Sëriñ Muntaxa moom danoo jox ndigal ku dul jëf ndigal yi na jóg dem feneen ku bon kii di Iblis li tax tey mu yées ndigal lii ko bor jox da ko gàntu woon dadaa jaamu yàlla ba xeeb kuy mbindeef ba naa du sujootal mbindeef yi di tiin li tax nit ña ñëw fii te nekkoon ji naan dañoo jëf tereem yi mu far génn leen na sëñ sépp booloo nangul sang bi di diglee ko ay yee te naa farlu leen ña seen maam demoon géej te ñoom lañ di roy ku nuy roy da koo war mu tànnu doxin ku wooteeti màggal bu mbooloo dajee na leen wax ndigal yi te bu mu wax leneen ku gàddaay sa kër baay ba ñëw sanc fii da ko war mu sellal rafet aw dëkkiin jumaa jeek xurumub ñu baax ñii ko wër di leen setal war na góor ak jigéen bu dee nag mënoo ko murit bul taqal mbalit meeg sa ndox mi yanul jëm feneen commerçant yu Tuuba bu dee dëggu ngeen lu sëñ bii di bañkat du ngeen jaay ko yéen tailleur yi ci Tuuba bu dee farlu ngeen lu sëñ bii di bañkat du ngeen ñaw ko yéen jigéen ñi ci Tuuba bu dee sàmm ngeen lu sëñ bii di bañkat du ngeen sol ko yéen murit bii fi Tuuba ak murit bee fa Ndar li sëñ bii di bañ fee da koy bañ faneen ñi yor bal di football ci biir dëkk bii di dàqee ko yooxoo xanaa déggu leen ku daa jëf yu bon yi na jóg daal di tuub te bu mu dégg wax ji ba mer daal di teen sëriñ bii la yàllay waxal bis ba kat ku dul jëf ndigal yi daraam doo ko seen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah sëriñ Lamine di la jaajëfal bu baax a baax di bég day mel ni jataay bi moom xam naa xatoon na ci déplacement yi waaye nag day mel ni njariñ li nga indi tey moom nanu ko bokk ñu ñëpp rek di ñaanal sa wajur woowee yàlla suñu borom gën a yaatal fa mu nekk dolli ko ay ngërëm di la ñaanal yow yàlla suñu borom kàttanal la ba nga yëggale yéeneem ndax am nga yéene liggéeyal Serigne Touba te it fa mu tegoon tànkam day mel teg nga ko fa ndax it tawfeex ji nga ci amee mooy am nga ab yar tey jàng nga te it na ma ko waxoon xam-xam moom jëfe baa yaru am nga tawfeex it Serigne Saliou yar la
ba noppi nga doon kilifa kon nag rafet nañ jot ci ne boo góorgóorloo yàlla dana muccal lépp kon nag xanaa ñu soññu taalibe yi rek ñu gën a góorgóorlu tey roy te xam ne ku sëriñ bi gërëm la ñu ngi lay jaajëfal ndax émission bi am na solo marché yooyu nga xam ne moom nga tëjee rek day mel ni motoon na émission ndax tënk na lépp loo xam ne rek jëm na ci war may Touba lépp lu sëriñ bi tere rek dëxañ nga ko ci marché yi day mel ni am na solo tubaarkalla macha allah xam naa jaajëfal sëriñ Lamine rek di la wax sa kàddu yu mujj bu ko defee ñu tàggatoo incha allah rabbi. alhamdulilah jërëjëf suñu ablaat ñoo ngi santaat bu baax waa groupe Khelcom communication ci ittiwoo gi ñu ittiwoo soxla askan wi nga xam ni lii ngeen nekk rek ci la wàllu yi nekkoon ci la yonent yi nekkoon muy fexe bay jotal lu baax wa ma ala rasuli illal balaax kon yéen a ngi ci lu am solo ñoo ngi leen di ñaanal seen groupe bi dem ba daj kapp àdduna ngir kat képp koo xamante ni teg na bët ci yéen léegi dana gindiku te dana denc ci réer te loolee kat la yonent yi nekkoon ci la ñu baax ñi nekkoon kon ñoo ngi leen di ñaanal sëñ Cheikh Touba sëñ Cheikh Fall Touba sëñ Abdou Lahad ak mboolem ñi nekk ci liggéey bi yëpp ndax kat lii ak meññet la gu jógee ci teewlu sëñ Saliou kon nag faaw rek fa ngeen dana àgg fu kawe seen njort kon ñoo ngi leen di ci ñaanal di ñaanalaat mbokk yi dongi tarbiya yëpp buñ ci tuddee sëñ Saliou Sall rek ak mbooleem njaboot gi danañ ci jot waaye sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mbooleem njabootu sëriñ Saliou waaye di ñaanalaat bu baax sunu waajur wa di sëñ Amdi Moustapha Kane di ku bëggoon sëriñ Saliou ndax dama daan wax ni loo fa jëf rek xamal ni mën nga ko jëfal kon nag ñu ngi ñaan suñu borom jëf duñ mën a jëf yàlla na ko fekk ca barzaxam di ñaanalaat ki nga xamante tey mooy xalifa sëñ Daaru Kane di sëñ Mor Kumba ñoo ngi koy ñaanal di sëñ Cheikh Maguette Kane yàlla guddal fanam te wayefal yan bi tañ topp ci ginnaaw ndax mooy sunu sëriñ mooy sunu wasila mooy sunu lépp kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci barkab sëriñ Saliou jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Lamine tubaarkalla macha allah indi nga ay points yu am solo yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo safoo seen site bii di groupe Khelcom communication seen xol sedd na waaye it seen xel dal na ndax groupe Khelcom communication ni ma ko waxoon rek xam ngeen ne bu ñuy liggéey nag ba ñetta feere weeru safar dañuy yeesalaat daggee ko waat jëmale seen liggéey ci lépp rek loo xam ne jëm na ci lu yéwénal màggal gi ba liggéey bi jeex ba màggal gi jeex incha allah rabbi ay émission yu am solo ay xibaar interview yu am solo yoo xam ñu koy ànd ak waa rédaction bi yëpp di leen jaajëfal Serigne Cheikh Fall ñu feggoog moom ci biir jataay bi mu mel ni dégg nga Serigne Lamine Kane ci tomb yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci waajal màggal gi muy njariñ loo xam ne yaatu na lool ci njëlbeenug Serigne bi ci tàmbalik màggalam ak it màggal gi ki ko def lim la mën a jural ci njariñ ak it ni ko murid yi war a màggal ci gàttal yan sara ak yan jàngat nga ci mën a am ci loolu yi. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp seen site bii di groupe Khelcom communication ak seen télé bii di Al Khelcomiya ak mboolem fi ngeen ñu baaxoo topp sëñ Abdou Lahad noo ngi lay siyaare di siyaar mboolem ñiñ ko àndal ñëpp sëñ Saliou Kébé sëñ Cheikh Touba ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci mboolem jumtuwaay yiñ ciy liggéey yëpp waaw sëñ Mouhamadou Lamine noonu mu ko waxee rek noonu la ndax da di murid moom ndigal rek la am te ndigal li nag sëñ Tuubaa moo ko jox mbooleem ku di ab murid mu wax ci ay poñ yu ama am solo yoo xam ni nit ki war na koo bàyyi xel moo xam kiy màggal si la wala ki dëkk ci dëkk bi war a dalal gan ñi ndax loolu da ciy am solo bu baax a baax ndax mag ñi dañuy wax ni métier ku man yóbbu la kon nag lu toll ni bisub sëñ Tuubaa kiy màggal si doonte kiy ñëw fas yéene na moom lu mu am dina ko ci def ngir teral gani sëñ Tuubaa yi waaye moom nag comme mbir mi xëccoo la te lu waay def sëriñ bi dala ko ciy fay te barabu fasuwaay lañ koy defee boo xam ne lu ci waay fas ci aajo itam bis bi àttan na ko kon nag day yell kiy ñëwit moom it moo xam ni njëkkante la mu jéem a góorgóorlu moom it def lam ci man lépp donte bu defut woon dara itam murit bi ki muy fekk si moom li mu xënte woo rek mooy am ay gan ndax murit bu ne fii ne boo màggalee te amoo ay gan da ngay defe ni màggaloo ndax kon am nañ yéene santale Sëñ Tuubaa boroomam ci ni mu ko diglee te day mel ni boo amoon saw nag lekk ko yow dong day mel ni dangaa xeeb li nga def donte loolu sëriñ bi xeebu ko ci li mu woote waaye yow boo sañoon da ngay berne ba ña nga amoon bu déwénee ñu indi ñu bare loolu nag xër ci ndigal li Sëñ Tuubaa digle la moo tax murit bu ne fas yéene woo loolu mu di ko def
yi nga xamante ni itam sëñ Mouhamadou Lamine waxaale na ko ci muy lu mel ni ci commerçant yi borom oto yi téyeer yi ak mbooleem ñoo xam ni jumtuwaay yi ñu yor rek dëkk bi da koy soxlawoo ak màggal gi loolu mu ci wax lu am solo la ndax dañuy gis ni saa su ne dinañ ko wax ci daje yi mooy yow miy yokk loo xam ne xëy na yokkut fa muy jóge ngir xam ni lu waay yokk daas na ko jënd rek tax nga yokk day mel ni jëppale woo sëñ bi ci màggal gi te gan ñi nag sëñ Tuubaa moo leen fi woo moo tax ñu daje fi te yow bu dee am murit nga kon lu waroon a gën a woyofalal gan ñi ak ñi nekk ci dëkk bi loolu nga waroon a def waaye waroo profitoo rek ni boo yokkee ci màggal gi des na ko jënd wala dara muy ci borom oto yi muy ci sareeti dëkk bi muy ci lu man di doon ndaxte boo xoolee da ngay gis ni bu fekkee ni da nga daan duggee gaaraasu Dakar ñu indi la ci misaal ba ci jumaa ji léegi xayra ngay yem buñ ci yokkee paas teg ci am na ci gan ñoo xam ne xëy na miinuñ dëkk bi ñu sonal leen wiiril leen ba pare yokk paas yi mën na leen a indil ay gàllankoor te loolu lépp day mel ni méngoowut ak màggal gi ni mu war a demee kon loolu itam murit bi daa war a xam ni gan ñii ñëw Sëñ Tuubaa leen tax a ñëw mu leen di teqantal fexe ba kay ñu wuy si wooteeb sëriñ bi te duñ am benn coona bu ko defee Sëñ Abdou Lahad comme xanaa ma daane ci rek li ñuy wax ni Sëñ Saaliw da daan wax ni li tax mooy toggulu saa su ne fani màggal gi ak buñ màggalee ba pare day bañ kenn ñëwoon fi jaay si di jënd ci li nga jaay añ wala dara ba tax buñ la laajee nga ni màggal ga neexul ndax la ma jaay jënd naa ci ba am moo bénéfice kon loolu murit bu ne war na ko bàyyi xel Sëñ Abdou Lahad. Allah Serigne Cheikh Fall ñu ngi lay jaajëfal di bëgg nag di kontaan lool ci taalixaat yi nga xam ne defal nga ko Serigne Lamine Kane ci saraabu yaatu boobu nga xam ne indi nga ko xam naa daa ñëw ak yow ci benn point bu gàtt rek bala ñu tëj émission bi ndax xam naa ne guddi na sax waaye nag am gi njariñ day tax ñu koy seeraan yaakaaruma ne danañ ci doyal mu mel ni gis nañ léegi jëmmi màggal gi nit ñi bu ñuy màggal si dañuy jàpp ne yu bëree bëri ya araamoon day dagan nga xam ne léegi dangay gis jigéen joo xam ne day sol caaya gis jigéen joo xam ne day doxee doxeen woo xam ne du bokk ni nga xam ne noonu la sëriñ bi tànnee am njàngaleem yan jàngat nga war a am ci waajtaay yooyu nga xam ne bërëb bu sell bii di Touba ku dëgmal Touba jëm si fa war a màggal si yan melokaan nga war a am. ñuy wax ni rek Sëñ Touba moom li ko taxoon a tukkeem bu sori bii dëddu këram yi bàyyi fi njabootam yi dugg ci àll bi ay ati at dem foo xam ne kenn xamu ko fa li ko taxoon a jug loolu lépp ba tax tey mu woote ñu santale ko boroomam mooy jaamu yàlla ak dundal sunnatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag lépp loolee képp kuy ñëw war nga koo bàyyi xel ndax day mel ni bu dee góor ñi Sëñ Tuubaa doy na sëkk ab royuwaay ci ak col mbaa ñu ni Sëñ Abdou Lahad wala doom yi mu fi bàyyi woon doy nañ sëkk ab royuwaay ci col su dee jigéen ñi tamit daa mel ni bu dee lu baax rek lañ bëgg soxna su tedd sa ca Poroxaan doy na sëkk ci ab royuwaay wala ku mel ni soxna May wala ñu mel noo wala ñu mel ni soxna Faat Jaxate kon nag day mel ni kenn ku nekk booy wuy si war ngaa bàyyi xel ni saytaane saa bu lu mel nii amee da ciy jéem a jaxase ab wooteem moom it di la wax ni la lii gërawut bis bee ko laaj waaye li bis bi laaj rek mooy li Sëñ Tuubaa wax mooy santale ko boroomam ci li ko suñ borom defal ba tax mu di ko sant mooy suñ borom da koo digal mu jëf ko na ko suñ borom digale suñ borom sant ko ca ba jox ko bis bii moom it muy delloo njukkal suñ borom ci cant gi ko goog yii ko suñ borom defal ak lii nga xam ne ñu bari bëggoon na ko suñ borom defal ko ko kon nag képp kuy wuy si itam dangaa war a xam ni képp ku am sëriñ bi gën ci sëriñ si dangaa war a bokk ci taalibe yi gën ci taalibe yi bu dee ak col rek manees naa roy soxna su mag sa ca Poroxaan bu dee góor it mën naa roy ñu mel ni ñii ma wax muy Sëñ Saaliw mbaa Sëñ Abdou Lahad mbaa ñu mel ni ñoom bu dee jigéen ñeet ku royut soxna su mag sa ca Poroxaan it soxna May mi ngi fi soxna Faat Jaxate ak ñeneen ñoo xam ni képp koo ci roy bu dee lislaam rek la ñor kenn du la jàmm waaye leneen loo def day mel ni nit ki nag daa war di daw saa su ne li nga xam ni moo ko tànnal boppam ndax li Sëñ Tuubaa tànn dafa gën te daray lor nekku ci waaye li nga xam ni sa bakkan moo la ko notal ba nga tànn ko rek lor mën na cee nekk te doo ko xam kon lii gën mooy nekk ci li Sëñ Tuubaa tànnlu daa mel ni moo ëpp tawféex te moo gën a dal am xel tamit waaye bu fekkee da ngaa tànn sa yëfi bopp rek day mel ni ngaañ mën na cee nekk ak loo ko bëgg ndax murit bi moom li koy jariñ rek mooy ndigal bu xëyoon bay armeeli Tuubaa yëpp wala lu mel noonu te amu ci ndigal it day mel ni suñ ko digaloon la tuyaabe yi gën a yokk kon nag nañ dëppoo ak li sëriñ bi woote
ak li mu woote ci dëkkam bi ndax sëñ Abdou Lahad da daan wax ni sëñ Tuubaa de bi muy sañ ci dëkk bi dafa dem ba ci digg Manding mooy foo xam ni ab àll la am ay garab ay gaynde ak nangam samp fa dëkkam fi bëgg mu sori lépp lu naqare yàlla kon nag sëñ Tuubaa daa waxoon dëkk bi ma koy sañci daw nit ñi ak daw li ci loxal nit ñi rek a taxoon ma sañc kon nag képp kuy wuy si woote sëriñ bi itam war ngaa méngoo ak li sëriñ bi di woote ci dëkk bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Cheikh Fall Touba tubarkalla macha allah mel na ni émission bi wuy si na li ñu ko doon doyee xam-xam jóge na fi boo xam ne dellu jóge na ci sëriñ bi dellu si ci taalibe yi. xam naa kon daañu dikk rek ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal mu jëm ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni nag bu ñu ko déggee mooy kuréel goo xam ne moo lëkkale bépp ndongob Serigne Saliou Mbacke bu féetee fii ci biir ak bitim réew am na ay bànqaas waaye jëwriñ ja di Serigne Saliou Sall mu mel ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk jataayub Serigne Saliou di ko ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko gis na ni mu fonke màggal ba koy màggale ci kër Serigne bi ndax wax na ne sax Serigne bi jógee fii ngay romb ca kër Serigne ba mu mel ne daa am jeexitali sëñ bi dafaa jógee loolu fas ko yéene def day bàyyi këram ñëw ci kër sëriñ bi fas ko yéene dundal ba ku romb xam ne sëñ bi jóge na fi waaye mbiram day dox ci sahir gis nañ ne it donge yi am na lu mel ni ay gaal yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi ak liggéey yi yooyu daal bu ñu ci bëggoon indi ay points yoo xam ne dañu ca leeral tuuti ñiy seetaan ñu xam tolluwaayub liggéey bi. ginnaaw bi nu ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou mu yàgg fi lool te gën a wér di ñaan liggéey bii mu sumb te ànd kook dongay tërbiye yëpp sunu boroom kàttanal ko ba lépp yegg ci loxol sang bu tedd boobee mu koy defal bu ko defee nag kër Sëñ Saaliw gi loola nga ci wax rek moo ci am ndax Sëñ Saaliw mi boroom kër gi ci boppam moo ne woon na ngeen xam ni kër gi seen kër la luñ ci war a def lu ne yéen a ko ciy def kon day mel ni su jëwriñ Sëñ Saaliw Sall jugee di ci soññewaat bëgg donga bu ne dugal ci loxoom loolu bëgg kër gi gën a ñoŋ la waaye Serigne Cheikh moom mi ngi ciy def li mu man lépp waaye nag li nu waxoon ci ginnaaw rek moo ci am mooy comme kër gi sunu kër te ñu nit fa ñuy màggale kenn ku ne fexe na ba gan ña fay nekk lañ soxla woo ña nga koy am gan ñi nga xam ni itam xamuñu fenn te dañuy ñëw dal ci kër Sëñ Saaliw gi kenn waru leen a taxawu ku dul ñun dongay Sëñ Saaliw yi loolee waral nag ñu wut gaal goo xam ne ñu ngi ko tudde gaalu Sëñ Saaliw ngir fas yéene donga bu ne fu mu mën a nekk mu tàbbal ci addiyam bu ko defee bu nu ko dajalee fas yéene cee waajal màggal gi ba nga xam ni képp ku fi ñëw màggale fi da nga doo ñee ku màggale ca fa gën a riis ci Touba. kon nag loolu donga bu ne ñi ngi ko ci soññu kenn ku ne daara ya nga bokk boo fa laajtee rosi yi dem na fa kon bu ko defee kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax a baax te gën cee góorgóorlu ndax day mel ni ñu xam ni kër gi daal lépp lu fa war ñoo ko war a def waruñu cee seetaan kenn naan diw dina def wala nangam ndax kenn ku ne sëriñ bi tibbal na la loo xam ni yaa ngi koy yéem te day doog a tàmbali kon na kenn ku ne góorgóorlu fas yéene mbir mii mu taxaw ci taxawiin woo xam ni pëseef la ñi nga xam ni itam mën nañoo jàpp ci liggéey ba tàmbali na Serigne Cheikh Jenn maa ngi fa buñ xëyee itam ko dem di nga ko fa fekk mën a jàpp ci liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mbokk yi sëñ Cheikh Fall ñu ngi lay jaajëfal ñi nga xam ne ñu doon topp seen émission bi nga xam ne mooy waajal màggal plateau bu am solo boo xam ne waa groupe Khelcom communication ñu ngi ko doon amal feggoon ceeg Serigne Lamine Kane ak Serigne Cheikh Fall Touba tomb yu am solo yoo xam ne indi nañ ko fi yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp barke Serigne Touba. di wax ne rek kon noonu nga xam ne noonu la tuddee gaal gi xam naa bu nu ko tuddee ci ab tënk ñi nga xam ne bëgg nañoo xam luy gaal gi mooy gaal goo xam ne dañ koo teg ngir fas ko yéene yéwénal képp koo xam ne yàlla dogal na sa dara dem ci ñu yéwénal ko màggal gi yéwénal ko waajtaayu gàmm gi yéwénal ko lépp loo xam ne rek jëm na ci kër sëriñ bi loolu nag day mel ni wut nañ jëwriñ finance teg ko ci bopp bi sëriñ mu jaañ ba jiitu ko fexe na ba nag donga yi nga xam ne ñoo tënku te nekk ay daayira ak i daara fexe na ba reçu dem ci kon képp ko xam ne xañ na bëgg nga te loola boo gisee affiche yi rek numéro yi ñu ngi ci nga dugg sa addiyee mu dugg ci liggéey bi Serigne Cheikh Fall ñu ngi lay jaajëf kon bu ko defee jërëjëf mbokk yi rek ñu xam ne jotaay yi ñuy amal daañu ko amal jamono bu ci nekk rek képp koo xam ne it bëgg nga ko siifur
YouTube bi internet bi boo ñu fa kare di ñu fa gis ci CKC groupe Khelcom communication fas nañ ko yéene yaatal nag muy waajtaayu màggal gi diirub màggal gi jataayu am solo yi nga xam ne njàngaleem sëriñ bi la ñoo koy jegeel ñi nga xam ne ñoo koy teew ba mu jege leen ñi ngi jaajëfal waa rédaction yëpp groupe Khelcom communication wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. 18 Safar au Magal de Touba. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.